بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم المنفرد بالإيجاد الممد لأهل الإيمان بإيمانهم أيام إمداد وفرح منه نعما لا تنحصر ولا تدخل تحت أعداد غاية محصولاتها الفوز بالخلود في الجنان والنظر إلى وجه معبود العباد وصلى وسلم على خير مناد لهذه السعادات نادى سيدنا محمد الذي يسعد من لبى دعوته ويبور من خالفه عنادا وعلى آله وصحبه الموضحين للطريق لمن جاء بعدهم من أهل التوفيق. أما بعد فيا عباد الله أجيبوا داعي الله النصيحة بالتوبة إلى الله توبة نصوحا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين واصبروا على إقامة فرائده التي فرضها عليكم دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم واعذروا من تضييعها فإن في تضييعها تعرضا لهلاك مضيعها فمن خام بها على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب نار الجحيم وأحل له رضوانه في جنة النعيم ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها فهبوها أكبر من أخواتها وأجلها لأن مقامها في العبادات مقام رأس في أعداء الذات ففرقوا لها القلوب محل نظر ربي وتحروا لها الثياب والأجساد تفوز بالقبول والقرب. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. وفي الحديث بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. bokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di dénk te di ci jiite sunu bopp ragal yàlla. bokk yi na ngeen maase jëm ci tuub ndax tuub moo leen di may ak texe. yàlla sunu borom wax na ne ku sopp la way tuub yi ku sopp la way laab ñi te lépp luy tax yàlla sopp la loola dara fitu ko kaw. na ngeen farlu ci taxawal ponki lislaam yi nga xam ne yàlla farataal na ko ci yéen. yàlla da leen koo digal ngir bu ëllëgee mu teral leen ci aljanna. na ngeen ko moytoo sànk ndax sànk ko la muy jural ka koy def mooy alkande. képp koo xam ne taxawal na ponki lislaam yooyu te dëppale kook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ko musal ci mbugalum sawara, dana ko gërëm, dana ko tabbal aljanna. rawatina nag ci ponk yooyu ponk bi ci gën a màgg gannaaw ñaari baati seere yi te mooy julli juróom. kon na ngeen farlu bu baax a baax ci waxtu yu juróom yi ndax ab taxawaayam ci jaamu yàlla yi ñu ngi mel ne bopp ci jëmm. bopp ni mel ci jëmm noonu la julli mel ci jaamu yàlla yi. na ngeen laabal seeni xol ndax xol mooy barab bi yàlla sunu borom di xool.
na ngeen laabal seeni yére ak seeni yaram saa yu ngeen jógee jëm ci julli ndax loolu mooy tax yàlla nangul leen ko. yàlla wax na ne julli day tere lépp lu bon maanaam nit ki bu dee julli nag ko yàlla santaane sante day dox julli gi day dox digganteem ak lépp lu bon maanaam def lu bon sax du ko man. yonent bi wax na ne lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk te mooy seere ne amul benn buur bu dul yàlla, muhammad ndawul yàlla, taxawal julli, joxe azaka, aj makka ak woor weeru koor. mbokk yi, wax ji gën ci wax yépp mooy téereb yàlla bi, jub gi gën ci jub yépp mooy jubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. li yées ci mbir yi mooy yi ñu sos, lépp lu ñu sos bidaa la, te bidaa ak sànkute la, te gépp sànku la mu julal borom mooy sawara. na ngeen xam ne lépp lu ngeen jàpp ngir mu mën leen a eggale ci seen borom, ngir ngeen mën a am ngërëmul seen borom, la ca gën nee na mooy wéetal yàlla ak saxal di ko sant ak di ko tagg ak sàmm ay dénkaanem te mooy sax ci ay ndigalam. waaye taxawal julli juróom yi ci seeni waxtu ak ci melokaan ya ko yàlla sunu borom santaane, te lépp dëppook njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. na ngeen jàpp ci buumug yàlla gi te mooy lislaam te bañ a tàqalikoo. na ngeen moytu bu baax a baax mooy yàlla wala woyofal ay ndigalam, wala kenn ci yéen di yëkkati ak tooñ jëme ko ci moroomam. yàlla sunu borom wax na ne yéen ñi gëm yàlla bu leen topp seytaane, ndax seytaane kat ku koy topp lam lay digal jëme la ca mooy lu bon rek ak lu ñu sib. yonent bi nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat mbate la mu bëggal boppam da ko bëggal mbokkam, la mu bañal boppam mu bañal ko mbokkam. kàddu yi ñuy tëje itam mooy rek kàddu yi sëñ Modou jiite tëje woon ci waxtaan wi. ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax ñu bàyyi xel ana ñu ñooy ñan ak dëkk bi ñu nekk ban dëkk la. kii sos dëkk bi muy Cheikh Moustapha lu taxoon mu sos dëkk bi, loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. xam itam ñi fi nekk muy sëñ Mouhamed ak Cheikh Abdoul Fattah, yal na leen yàlla dolli ngërëm ak njëggal. xam ne ay taalibe rek lañ war a doon. mag ñi li leen fi andi woon ñu ànd ak sëriñ bi ak taalibe rek la. ak taalibe nag mooy tënku ci ndigal tey moytu tere, te moytu ndi ko ak fetteerlu. te xam ne seytaane kat li tax mu yées ñëpp ak fetteerlu rek a tax. nañ xam ne ay taalibe rek lañ, nañ bàyyi xel loolu tey moytu ndi ko bu baax a baax, sax ci ndigal tey moytu tere, tey bàyyi di fésal loo xam ne yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, Sëriñ Tuubaa gërëmu ko. xol yu baree bari di seen xol di tàng, loolu nañ ko moytu bu baax a baax. maa ngi leen ko wax fii nag ma taxaw, nañ bàyyi xel dëkk bi te xam ne am na worma, nañ am yar ak i teggin. yar ak i teggin mooy ak taalibe. ku ko am nga lépp. sëriñ bi daana wax ne yar ak i teggin ku ko fi jëlee bàyyiwu fi dara, waaye ku ko fi bàyyi itam jëlewu fi dara. kon nañ sàmmonteeg loolu bu baax a baax a baax, xam li ñu fi indi, xam li ñu fi bàyyi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. alhamdulillahi almahmudi fi ardihi wa samaihi almaskuru fihima biljammi min nu'amaihi wasala wasalama ala xayri mabxuudin li nasri alxaqi wa tayi albatil sayidina muhammadin waabil alxayri alhaatil wa ala alihi wa saxbihi alasina sayyaro
الذين سيروا جيل الشرك شرعات الذين بذلوا للدين حقه بلا مظلمات. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم وردائه توحيده وإدامة شكره وسنائه وصيانة ودائعه وإقامة سرائه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المعهودات على وفق سنة الشريعة المرضية في كل بكرة وكل عشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وإياكم ومبارسة الواحد القهار بالعصيان باقتحام مناهيه أو باستخفاف بأوامره في الأوان، أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وفقنا الله وإياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه. آمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. آمين.